bataaxel bi suñ bi ko bindoon Maam Mor Jaara daa mel na itam ba mu demee ba yàgg lool te xamuñ ci moom dara la bind nag bataaxel bii gannaaw bismillahi rahmaani rahim ak sant yàlla mi nga xam ne moo tedd te mën a wattoo ko sàmm ku ko soob ak julli ci yonante bu baax bi dane lii daa bàyyikoo ci moom sëriñ bi jëm ci kii mu bokkal yaari waajur muy Maam Mor Jaara mu di ko beral nuyoo bi te di ci boole nag mboolem mbokk yi nga xam ne dañoo bokk ci yaari wet muy ci yàlla ak ci jegeñaale ñoom ñëpp rek mu ngi leen di nuyu li waral nag nuyoo bi bataaxel bi mooy yow Maam Mor Jaara dama bëgg nga xam ne lii ma bind maa ngi ko bind fii ci géej gi maa ngi lay dénk nag nga dolli ko ragal yàlla dolli ko xañtu sunna yonante bi Ibrahim ak Cheikh Anta mooy Sidil Muxtaar ak ña ca des ci mboolem mbokk yi nañu taxaw temm ci wée sa ndigal joxle seen lépp ndax yaay seen waajur yaa taxaw taxawaayu seen waajur nañu la di màggal aka fonk ni seen waajur yow itam nag nga yërëm leen ni seen waajur mboolem njaboot gi ak jigéen ña nañu nekk ak Ibrahim foofee ca Tuuba Ibrahim yore leen li fekk ma ngay mën a toog foofee ci Tuuba nekk faak ñoom bu demee nag ba mënatuta nekkati foofee ci Tuuba fu mën a nekk ak ñoom ci coobare yàlla rek baax na leen wóor ne yàllaa ngi ànd ak man yor sama lépp ndax yàlla moom lépp nga fa moom lépp ci waawam lay wéy yàlla doy na ma sëkk féetal naa ko mboolem samay mbir te nag ku wékk yàlla say mbir wékk nga ko kamata wékk ay mbir wasalaam